asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu nuyoo ñu ngi leen di ziyaara te di massaw waa réew mépp ndax xew-xew bi moom li war mooy fi mu nii di massaw ñi mu dal. tey nag am na waxtaan wi lu gudd lool dañ koy jëmale ci ñaari pàcc, benn bi waa nguur gi, benn bi nit ñi nga xam ne ñooy nitu diine yi, mooy ñi nekk ci daara yi di jàngale. biñ jëlee ci waa nguur gi nag mooy leen xamal ne dañoo dégg ne ñi ngi commencé di woote ñi nga xam ne dañuy wax ci naan corona bi amut baa ñu ci joxe beneen xalaat ba jot ceewoo ñaar, kenn ki di Ablaye Mbebeex di nit koo xam ne moom rafetal lay def ak di ànd ak sëriñ ci yenn bërëb yi, ak kenn koo xam ne liggéeyam mooy seet ak xeet yi ni mel. waaye li ñu liggéey ñoom yitteeluñ ñu, waaye woogee ñu yitteel ak woolu gi mooy ñiy wax sax naan coronavirus amul ci réew mi. dama naan man baax na, baax gi mooy daa tax fitne gi ni ko doomu aadama yanoo ci di ko bàyyi xel dana am lu mu wàññi, ndax am na gi rek am na lu muy am na ñoo xam sax dama na leen a wéeradiloo du dut coronavirus. moo tax ñàkk gi am na ñu ko xam ne ñàkk gi ko ñàkk gëm sax am na jeexal gi def mooy ñiy dund na est-ce que am na amut, ñooñ ci seen biir xol dana am luñ bàyyi xel, duñ ko wax kenn nag, waaye danañ set seen bopp, seen setu biir. kon loolu mën naa bàyyi xel. may wax ne nag léegi damay laaj ministère bi nga xam ne mooy wàllum santé, dafa wax ne ñi nga xam ne ñoo ne amut am na daan yi rek seen kaw. waaye may laaj ne ñi nga xam ne dañ ne am na nag, ndax wax nañ ne ñu bëree ngi jug di siiwal ñu ko am te wérut, ñooñu moom yan daan lañu teg seen kaw. ndax bu ñu waxee daan ñu teg ci kaw ñi nga xam ne ñoo ne am na, da war nañu wax daan ñu teg ci kaw ñi nga xam ne ñoo ne amut. am na ñoo nga xam ne dañuy wax lu amut, mooy neen am na fa mel ne bërëb sàngam dafa fekk amu fa, ndax buñ ko waxee rek ñooñu am na bët bu leen xoolee, kon loolu mën naa bàyyi xel. kon signaux yooyu ñu joxe ñooñu moom ana yan daan lañ tegaat seen kaw. tekki nag réew mi tal na leneen loolu ay jàpp ay doomu aadama, loolu moom dañ koy bàyyiloo xel waa état bépp ñu bàyyi xel loolu. mooy réew mi tal na leneen lu yee gëneen fi ne réew mi teg toll fi mu nii mooy lenn rek ñu xool solution bu ñu def ba jàngoro jinne am na ci réew mi ñu fexe ñu def ba saafara ko. waaw loolu fi mu nii loolu dong moo war nekk fi ñu waaye amaana yeneen jiite yoo xam ne di jàpp nit rek ajeex ànd nag amut. la mën a jàpp loolu moom ay yeneen wax la, te ñooñu moom li ñu def doon te baaxul sax, waaye nag xaw naa tane ci ab côté, ndax dana tax ñenn ñi xaw a dalal seen xel, ndax ni leen ko waxee di leen ko leer dana tax ñu gëm ñooñu ba dana wut ay matuwaay, waaye dana dalal seen xel. bi ci des nag mooy sëriñu daara yi nga xam ne dañoo dégg ñu ne dañoo bokk ci ñi toog ñetti semaines yi bañ a jàng gi di xaar yi fi jug fi. dañoo wax ne ñoom xanaa dañ ñoo yërëmut wala ñoo bëgg musiba mi gën a yokk. ñaari addis a ngi nii, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne yàlla bu naree tukkal adduna bu xoolee ci ñi koy jaamu ñi jàng alxuraan da koy far bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaan na ne ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan yàlla day yónni ay malaaka ñu wër leen ba nu noppi ñu wàcc. loolu mooy seen mission, seen diggante borom. ma wax ne ñi jàng alxuraan ndax dañoo gëmut wax Yonent bi ba tax daluñ seenum xel ba yabal gone ñi dem seeni kër. ma waxaat ne ñoom ndax xamuñ ne alxuraan lépp bunt yëpp tëjoo ci alxuraan lañu war a jëm, ndax mooy wax yàlla, te yàlla wax ci alxuraan ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizun. ndax dañoo gëmut aaya boobu ba tax ñu yebal gone yi. damay wax ne ñoom buñ bëggee musiba mi yokk rek nan bañ a jàngale ji. képp koo xam ne yaa ngi xëy ci alxuraan bu la wér digi jaaral nga bàyyi ko, na gone yi di jàng, te buñ wàccee jàngu kaamil ñaan yàlla musiba mi jeex. buñ ko defee diir bu gàtt danañ gis soppiku, waaye buñ ko deful nag dama yaakaar damay ragal merum yàlla wàcc suñu kaw, taasubillah. li ñu yàlla teg daa doy sëkk, bu ci dollee nag dana gën a métti ñun. ñoom nag day wax ñi nga xam ne ñu jàng alxuraan di ko jàngale ñu bàyyi xel loolu, xam ne alxuraan ci la lépp di saafarawo. noo gone dem jàngi ndax ñu gis solution, ndax ñoom bu ñu ñaan rek yàlla dégg leen. te amaana gone yooyu am na ñoo xam ne bu ñu ñaan yàlla def ko, ndax yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. man bàyyi xel loolu baax. te ñàkk jàngi moom amul benn njariñ, ndax xam ngeen ne nguur gi
bi mu waxee ne école yi nañ tëj diirub ñetti semaine wax nañ ne bërëb yi nga xam ne ñu caaxaan yëpp gis na dafa gën a fees ndax gone yi jàngiwul yu mel ni géej yeeg xëy di mel noonu kon nag arrêté njàng bi sax jëru ko woon bu nekkee jàngutuwaay bi nag moom duñ ci sori waaye daal li nga xam ne daal moo ñu yitteel mooy jàngkati alxuraan yi ak jàngalkati alxuraan yi ñu bàyyi xel ne buñ bëggee fitna gi jeex nañ dem ci daara yi jàngal gone yi te dëkkee di ñaan yàlla ñoo gone yi jàng kaamil def ay salaatu léegi musiba mi abal ñu incha allah rabbi waaye li fekk loolu amul nag moom nan séntu ne musiba mi dana gën a tar suñu kaw ba jaaxal ñu ndax merum yàlla moom li koy gën a wàcc lu mel noonu la bu xëyee gisut ñi daan tudd yàlla di tudd yàlla ñi daan jàng alxaan di jàng alxaan li fi dana gën a métti ci ñun loolu daal lañ bëgg ñu bàyyi ko xel ñoom bu baax a baax a baax te décision bi ñu mën koo jël ngir wujje te ñoom ñu bàyyi wujje gi te xam ne ñooñ duñ suñu wujj te lii buñ ci duggee rek ci kanam tuuti gis daara yoo xam ne dañ def ay fête 3 mois di roy école yi nañ jël suñu méthode bopp suñu yoon bopp nag mooy lenn képp mooy dëkkee di jàngal gone yi alquran te dëkkee di ñaan ndax ci biir gone yi wala sëriñ daal bi jàngale amaana yàlla dina ci rus kenn ba musiba mi jeex loolu daal moom la ñu waxoon tey dana ñëw ci tënk bu gàtt wax ci ay di xaar rek musiba mi jeex ñu def ci ay jàngat ndax ñun kat naka te dañoo ñeme yàlla ragal wéeradi yàlla yi ndax seetlu ngeen ne dañuy wax ne coronavirus day bañ nuyoo te yàlla tare góor ak jigéen joxante loxo te gis ngeen góor jigéen dañuy joxante loxo kon coronavirus moom joxante loxo day bañ ñu bëri bañ ko waaye dañuy wax ne yàlla dafay bañ góor ak jigéen ne ci bërëbu caaxaanukaay yi te xam ngeen ne bërëb yi ñu caaxaan yëpp góor ak jigéen dañuy jaxasoo ñu ne coronavirus day bañ ab jaxasoo nañu téye seen bopp kon dafa mel ne nit ñi dañoo ñeme yàlla ragal musibe yàlla yi te loolu nag jàngat bu gàtt war nañ ko def ñun waa réew mépp da nga xam ne dogal yi nguur gi jël baax na lool waaye nañ ci gàllaale ba ci wàllum transport bi ndax gis na ne tata yi moom buñ yabee day fees dell ba suuf di am te loolu day mel ne kon gone yi toogoon seen kër amul njariñ yu ci bëri kon njariñ li du bëreeti loolu kon nañ ci taxawaat bu baax a baax waaye daal ñu ngi xaar ba wér di jeex ci jàmm ñu ñëw def ci ay jàngat yu yaatoo yaatu ndax man nag kon yooyu junj moom dañ koy junj nii rek ngir ñu teel cee bàyyi xel xam ne kon nag ku ragal musiba yàlla yi kon yàlla waxaaleen ko ñun jullit ñi nan delloo suñu xel loolu moom duma ko bàyyi di wax ndax wér-di gi moom balaa la bu fi yàlla wàcc te yàlla moom moonu bind sàkkuñu ngir ñu jaamu ko kon nanu bàyyi xel lu bëri wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun ñun jullit ñi laa koy tàmbalee musiba mi bu jullit ñëpp maase woo sellal seen diggante seen borom rek incha allah ay fan yi néew mu jug fi waaw nanu ragal yàlla bu baax a baax a baax di ñaan rek suñu borom jeexal mosuñ ci àdduna bépp di ñaan suñu borom ñu defal ñu dégg ak topp ak yéen aleykum salaam wa rahmatullah